asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi Abdoulaye Diop Gandigal ba léegi rek moo ñëw di la wére ñenn ñi ci xam-xam yéen mënu joom kon samay numéro ko soxla 77 672 33 84 77 672 33 84 77 ba tey 396 47 86 77 396 47 86 76 681 74 63 76 681 74 63 kon contact yooyu lañ may jote man Abdoulaye Diop Gandigal koo xam da ngaa bëgg a jàng xam-xam bi yaa xam la saara nga bëgg a jàng wala biddiw loo ci soxla rek incha allah astronome ñu jàngal la ko ba mu leer la nañ incha allahu taala bu ko defee kon contact yaa ngi noonu fajum cosaan mi itam ko ci soxla ay garab boo wootee ci numéro yooyu ñu wax la suñuy garab fu mu am ci Ndakaaru ak Tuuba ñu toogtal la place bu la gën a jege nga dem fa jël say garab incha allahu taala ñun jàngoro yëpp la ñuy faj bu ko yàlla dogalee kon ñu ñëw ci bu fekkee ne léegi ñu maanaam doxinu weer wi xam nga weer wi diggante bis ci boppam rek fi ne bis ci boppam rek mooy li nga xam ne moo xaw a compliqué nga xam ne ku jàngul biddiw moom yow xamoo bis yow bisi jant bi ngay xam waaye bisi dëgg-dëgg ni mu demee yow taxul nga xam ko bis ci boppam rek bisi jant bi moom mi ngi tàmbalee ci fi jant bi fenk ak fi mu soo lool mooy bis bi mooy bëccëg bi guddi gi tàmbalee fi jant bi soo ba fi mu fenk waat kon loolu guddi lii di bëccëg waaye loolu bokkut ak bis ci fëlëg bis yi ci fëlëg moom loolu lu ñuy jàng la soo koo xam toujours bis ci fëlëg moom bisam mooy fi weer wi feqe ba muy feqaat saa yu weer wi feqe ba muy feqaat rek loolu mooy 24 heures yi fëlëg fi mu ne léeg-léeg nga gis comme ma misaal ko ci tey jii fi mu ne wala ñu misaal ko ci ñu misaal ko ci biig comme démb tey ñu misaal ko ci démb nga xam ne kon démb bisub ajjuma bi fi ne mooy bisub ajjuma démb bi xam nga tey xëy nga jant bi fekk nga ne tey la gaaw te fekk ci fëlëg moom gaaw jotagut dana yendu ba jant bi so te tax kaaw bi dugg nga dem ba ci guddi ndax démb jant weer waa ngi fekkoon 2h32 la fekk biig 2h32 moom ci la ajjumay fëlëg soo ko commencé